الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñuy tàmbalee nuyoo bi ci borom kër gi te mooy Baye Nass Gaye ñu ngi koy nuyu di ko ziar di nuyu njabootam sëñ Mbacke Gaye sëñ Youssoufa Gaye ak sëñ Moustapha di nuyu bu nuyoo ñooñu nuyu nañu Cheikh Bara nuyu nañu ñëpp ndax ñooñu ñooy daaw ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu suñu mbokk mi ñu taxa teew fii tey te mooy sëñ Abdou Gaye di ko ziara waaye di ko ndokkeel di leen ndokkeel itam di leen sant ci taxawaay di ko sant itam ci taxawaay yi mu taxaw ci jàkka ji xam nañ ni lii mu ñuy defloo yàlla dogal na xam naa man na tomaraam teew leen waaye moom day yaatal nit kuy yaatal rek mooy doxee noonu moo tax bi ñu ko waxee rek ñu profité faf gaaw ba sax bis ba ñu waxoon ak siwul ndax ajjuma bëlele woon ndekete ñun ñu ñëw tay waaye nag yàlla mooy dogal noonu la ko dogale ñu war a waxtaane nag tey ci ragal yàlla ci ay tomb ñetti tomb yu wuute wala ñaar la ci mbëbëstal waaye boo ko saree mu jox la ñett tomb bu ca jëkk mooy lan mooy ragal yàlla. beneen tomb ba mooy ahamiyatu taqwa mooy importance bi ragal yàlla am. beneen tomb ba mooy samaratu taqwa mooy meññantum taqwa njëriñal ragal yàlla ndax importance bi njëriñ li ci la bokk kon ñaari tomb la yoo xam daanaka mën nañoo wax ni benn la li jiitu mooy at-ta'rif bi taqwa lan mooy at taqwa ragal yàlla mooy lan mooy def li yàlla santaane ak bàyyi li muy tere comme na ko borom Ibnu Asir waxe wa xaasilu taqwa ijtinaabun wa imtisaal fi zaahirin wa baatinin bi zaatuna nee na daal ragal yàlla mooy ngay moytu tere yi ak di def ndigal yi ci biir ak ci bitti ku ragal yàlla lu mu wéet lu tax mu def lu dul la yàlla santaane bu wéetee ak bu wéttalikoo lay yem bu mbooloo mi dajee na muy def bu wéetee loola moom lay def loolu mooy ragal yàlla mu mel ni yàlla bi mu bindee jaam ñi daf leen a bind ngir ñu ragal ko wax na ni wa iyaaya fa'buduuni na ngeen ma jaamu man kese waaye noonu mu waxe wa iyaaya fa'buduuni noonu la waxe wa iyaaya fattaquuni su ngeen dee ragal na ngeen ma ragal man kese moo tax bi nga xamee ni namm naa indi sunu maam Aadama ci kaw suuf def concertation maanaam musaawara diisoog malaaka yi te kët moom lu ko neex mu def fa'aalun limaa yurid manoon na xëy rek ni ko cëpp ci kaw suuf waaye mu woo malaaka yi ni leen inni jaa'ilun fil ardi xalifa mu ni leen man day dama nam ma indi ci kaw suuf kenn ku ma fi wuutu taxaw si sama taxawaay kon kooka kuy jubal la war a doon malaaka yi laaj ko benn laaj ni ko ataj'alu fiihaa man yufsidu fiihaa ndax da ngay wàccee ci kaw suuf kuy yàq suuf waaye wa yasfiku dimaa kuy tuur deret te kat wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka te ñun ñu lay sàbbaal di la sellal duñ la mooy mukk lu mu leen tontu inni a'lamu ma la ta'lamuna waaye ci gàttal ñu bañ a jël jeexal temps bi ñu wax ni yàlla bi mu dugalee Aadama àjjana daf ko doon defal benn formation bi mooy lan suuf si ma la nar a wàccee ñaari mbir kese ñoo la fay tënk te mooy if'al wala taf'al defal ak bul def moo tax mu ni ko yaa aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna dëkkal yow aadama laa wax de anta yow wa zawjuka ak sa soxna aljanna wa kulaa minha ragadan haythu shi'tuma mun leen na ngeen di lekk ci biir àjjana nag mu nekk di lu tax lu naat fu leen neex haythu shi'tuma waaye nag wala taqraba hadhihi sajarata fa takuna min az-zalimin waaye garab gii de moom bu leen ko jege bu ngeen ko jegee da ngeen tooñ de waaw ku ñuy tooñ ca kanam tuut danañ xam ku jege li yàlla tere kan nga tooñ
te waxoon na ko ni saytaane mooy sab noonu saytaane ñëw manee ko ba mu lekk ca garab ga. kon li ñuy wax mooy ñaar yàlla li muy tere lu mu la tere sa njariñ la nga bàyyi nga sa njariñ la waaye sa lor la boo ko defee waaye lu mu la digal itam boo ko defee sa njariñ la te li muy tere moo gën a néew li mu xaraamal moo gën a néew fuuf li mu daganal. àjjana ñaata garab ñoo fa nekk kenn xamul nu mu toll ci ay garab mu ni ko fu la neex ci àjjana jëmal waaye garab bii bu ko jege. waaye nag li ñuy wax ci doomu aadama summal insaanu li kasratin nisyaan nit dafa mën a fàtte te nit boo ko nee nangam ñii bul ko laal boo ko nee bu ko jege dana ko laal. même li ngay denc seen néeg sa kër xale yi am na loo xam ne nga faa teg mu am fa ay weer ñaari weer duñ ko laal waaye bis boo nee xale yi kees gii bu leen ci dem danañ ko laal boo ko fa tegoon waxoo dara mën naa am duñ ko laal waaye bis boo leen nee dana bu leen ko laal rek dan nit dafa bañ kumpa dana jéem a seet ba xam lii lan moo ci nekk mu laal garab bi wàcc adduna bi fu wàccee yàlla nee na waxoon na ko fa immaa ya'tiyannakum minni hudan danaa leen fi indil ak njub ndax hudan njub mënta am te attaqwa ragal yàlla am njub koo dégg ñu ni la diw ku jub la ku ragal yàlla la ku jub dëgg-dëgg ragal na yàlla moo tax mu leen danaa leen fi indil ak njub waaye ku ko topp day doo réer doo sonn falaa yadillu walaa yasqa waaye nag wa man aarada an dikri fa inna lahu ma'ishatan danka waaye sama alquran ji ku ko dëm du mooy da nga dund ku naqari te wa nahsuruhu yawmal qiyaamati a'ma te yawmal qiyaam danaa la fang nga nekk ku silmaxa kon indi na ko ci àdduna fekk waroon na ko àlla àjjana la ko fa génnee mooy lan mooy bàyyi tere kon leçon boobu moom mokk na leçon boobu war naa mokk ndax tere buñ ko tere woon moo ko tax mu génnee ko àjjana wàccee ko ci kaw suuf kon léegi bu ñëwee ci kaw suuf buñ ne ko bul def nangam dana ko war a mën a moytu defe naa waaye buñ ne ko boo defee nangam itam da nga ci am nangam loolu ñu ko wax dana ca góorgóor kon taqwa mooy nga bàyyi tere yàlla yi te jëfe ay ndigalam muy lu am njariñ nag ndax man dama xool jaamu yàlla yi sax yu ci gën a bari boo xoolee da ngay gis ni yàlla li ciy sàkk mooy nit ki ragal yàlla. ñu joxe ci misaal ci koor yàlla ba mu ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum lu mu wax la'allakum tattaquna bi muy farataal ci ñun koor daf ni yéen nit ñi gëm yàlla lay waxal nag farataal nañ yéen ci yéen koor comme niñ ko farataale woon ci ñi leen fi jiitu kon am na ñu fi jiitu woon daan woor koor bu metti sax waaye nag dama ko farataal ci yéen ngir lan la'allakum tattaquuna ndax ngeen ragal yàlla koor lu mën a jàngalee ragal yàlla ne koor amul koor nit ki bi mu wóoragul frigo bi mu def ci néegam ndox mu sedd ma fa nekk ak boisson yaak fruit ya lu ko ci neex jël lekk waaye bi mu wooree yàlla ni ko bi fajar jotee ba jant bi ko waru fee lekk waru fee naan même bu tëju woon ci biir néegam moom kese mu nekk fa loola du ko laal lan moo tax du ko laal ragal yàlla nga fa kon waaye soxnaam si mu takkoon indi ko ci kër gi mu leew ko bi jëgu weeru koor ba jant bi so du fi féq ak soxnaam soosu dara te soxnaam la woon même buñ tëjoon néeg ya wàccee rido ya ak lu mën a xew moom loola moom dana ko bàyyi ngir ragal yàlla la'allakum tattaquuna jàngo kon bu fa génnee moom ci koor googu ndegam lim moomaloon boppam lañ ko mën a tere mu bàyyi ko ci biir koor googu liñ koy jàngal mooy boo génnee ci koor gi boo gisatee soxna si am danga ko mën a bàyyi bu fekkee koor gi li mu war a jariñ na la ko ndax la'allakum tattaquun lañ wax moo tax ñu ni koor sax pour nga xam sa koor nangu na wala nanguwul bul sonn jërul kii dañuy wax ni bu fekkee da ngaa génn ci koor gi continuer di topp yàlla rek di jaamu yàlla doo mooy yàlla koor gi nangu waaye boo ci génnee nag continuer ca la nga nekkoon nanguwul wa rujuu ila taa'ati alaamatul qabuli wa ridwaan waaye wa rujuu ila al-isyaani nag alaamatul tardi wal xidlaan mu jàngal la foofu ci koor ragal yàlla ci tax ba ci say wax sax nga ragal ci yàlla ndax ragal yàlla ciy jëf ragal yàlla ciy wax daf caa bokk moo tax yàlla naan ittaqullaha wa qulu qawlan sadiidan na ngeen ragal yàlla te bu ngeen dee wax ngeen wax lu jub ñu ni la boo wooree boo bañee sa koor yàqu bul nekk di jëw wala ngay wax leneen yonente bi ni man lam yadaa qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillaahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sarabahu mu ni ku mënta bàyyi waxi mbóosoo
ak jëfi mbóosóor yàlla soxlawul ngay bañ a lekk bañ a naan waxul fii fa laysa lillaahi haaja fii sawmihi de ndax moom nee na yow wóoroo bu doon fii sawmihi day mel ni yow daf laa accordé sa koor te accordé wu ko moo tax mu ni da ngaa bàyyi lekk bàyyi naan koor nag du bàyyi lekk bàyyi naan kese moo tax mu ni sa ñàkk lekk sa ñàkk naan googu kese yàlla soxlawul li mu soxla mooy nga bàyyi lépp kon boo wooree dégg sax ñu doon dugg ci nit di wax lan ngay daal di wax ah da ngeen a woor de wala nga mën ngaa jóg sax dem daal ni man damaa woor ma nga lay jàngal ndax koor daf caa bokk al imsaak waaye daf koor day firi itam al imsaak bañ a wax moo tax Maryama bi ko yàlla dogalee wal Isa ci biiram mu nekk doom ba mu juddool moo ko wax fa imma tarayanna min al basari ahadan fa quuli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiya daf ni ko boo gisee kenn ci nit ñi xam nga nit moom nit wax lu ñu xamul rek lañu man ak lu seen yoon nekkul bi Maryama ñëwee ak doom bi faaw danañ ko jéem a luqu danañ ko laaj doom ji fu mu jógee ak nangam ak nangam ndax loolu dafa yéeme am doom te amoo jëkkër moo tax mu ni ko na nga leen wax ni nazartu lirrahmani sawman taw damaa nisër ak koor bu may wooral yàlla koor ga mooy lan mooy falan ukallima al yawma insiya tey du ma wax ak kenn damay noppi waaye boo ñëwaatee ci aj Makka itam ponk islam bu am solo la mooy juróomeelu ponk bi sart ya daf caa bokk nga wér boo koy defi nga wér waaye daf caa bokk itam nga am wërsëg woo ko defe ni moo tax yàlla ni wa tazawwadu bu ngeen dee dem Màkka na ngeen yóbbalu léegi nag borom bi subhanahu wa taala bu waxee ni wa tazawwadu xel yépp lan lay daj Oustaz Ahmed Fall li muy def ci xel bi mooy yóbbal ji mooy cere ju may wala yóbbaale ko wala muraake am na koo xam la muy def ci xel bi mooy yóbbal bi mooy xaalis bu may yóbbaloo loolu lépp baax na màkk loolu lépp màkk boo fay dem na nga yóbbalu waaye nag yàlla ni fa inna xayra zaadi at taqwa yàlla nee na booy dem màkk yóbbal yi bi ci gën mooy ragal yàlla ndax bi nga jógee di dem màkka di xaji lan nga bëgg jaamu ji yàlla waaye sa jaamu googu loo ci bëgg yàlla nangul la ko te lii tax mu nangul la ko sart la ci xabulul amal at taqwa sart la ci maanaam ñu nangu say jëf sart la ci nga ragal yàlla looloo taxoon yàlla ni innama yataqabbalu llahu minal muttaqin yàlla ni man day danaa nangul ñi ma ragal dong sax laay nangul la wax ndax innama adaatu xasr la bu ko waxee keneen mënu cee bokk buñ ko doon firi ci arab dañ naan laa yataqabbalu llaahu illa min al muttaqin yàlla du nungul lu dul ñi ko ragal kon kay boo yóbbalewul ragal yàlla ci aj ga mën naa bañ a baax ndax jàng nañ mos ñu ni ku dem màkkate sa yóbbal dëgërul boo ne labbayka dañ naan la laa labbayka yow de kenn wuyu wula fi kenn woo wula fi ndax yàlla nee na la woon boo ñëw na nga indaale ragal yàlla te yow loola indaale woo liñ la waxoon moo gën ci yóbbal boo ko yóbbuwul loo mën a yóbbu ci yóbbal yëgal ni yóbbu woo dara ndax fa inna xayra zaadi at taqwa kon koor dafa mel ni dafa ñëw di waajal ak ci anam yu bari ndax aj nee naa la bala koo mën a def da ngay wér gannaaw koor lay ñëw te koor yonent bi moo wax ni suumu tasihhu na ngeen woor bu ngeen wooree da ngeen wér aj yàlla nee na la wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa nee na la booy aj si Màkka na nga indaale yóbbal bi ci gën mooy ragal yàlla te koor moo ni la woon la'allakum tattaquuna kon boo jógee ci koor am nga wér amug ragal yàlla nga doog a mën a jóg nag dem aji Màkka gis nga arkaan islaamul xamsa ni ko yàlla organisé ni mu ko tegalee loolu kese mënoon nañ ci wax fi bés ba waaye xam nga taqwa lañ ñu wax loolu kon luñ ciy wax rek day am alaaxa ak li ñu sàkku ci ñun te mooy ragal yàlla xabul yàlla nee na mi ngi jóge ci ragal boo ñëwee ci julli itam ragal yàlla lay joxe ndax inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkari julli day tere ñaawteef ak lu bon kon pour nga mën a bàyyi ñaawteef da ngay ragal yàlla kon julli da lay jox ragal yàlla waaye nag wala zikrullahi akbar mooy jaaxal bi bari li ñu wax ci julli lépp ba noppi ñu taxaw ni nag wala zikrullahi akbar fàttaliku yàlla moo gën a màgg julli
Sëriñ Tuubaa wax na ko mbokkaluma bay ba waaye ba mu waxee ni zikkar moo gën a màgg kulli zikkar daf caa teg ni wa kullu man sa'alani fali jawaab qabla wala tujaadilu ahlal kitaab ba mu waxee loolu mu ni léegi nag képp ku may laaj rek fan nga teg loolu sama tontu mooy wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un xam nga moo jiitu yàlla doog a wax wala tujaadilu ahlal kitaab moo tax fali jawaab ba fa la nekk mu ne qabla wala tujaadilu ahlal kitaab loolu mooy wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un lan moo tax mu ne zikkar moo gën a kawe julli yàlla wax na dëgg de yàlla wax na ni wa aqimi salaata li zikri taxawalal julli ngir lan ngir fàttaliku ma julli gi boo yaakaaree ni yow sa kabbar yi ak sa rukkoo yi sa sujjóot yi la yàlla soxla da ngay nax sa bopp li mu soxla mooy bi ngay ñëw di julli si fan nga jóge ak boo jógee ci julli gi fan ngay dellu li zikri boo julli nag di fàttaliku yàlla lan nga ci amee itminaanul qalb alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub lañu wax ci fàttaliku yàlla leen xol di dale ndax ki nga xamee ni day fàttaliku boromam toujours da koy jaamu waaye du ko mooy te kuy jaamu yàlla te doo ko mooy nag yàlla dana def ci sa xol ak dal lay def ci sa xol mooy safaanu kii mooy yàlla te du ko jaamu moo tax yàlla ni sanulqi fi qulubi alladina kafaru ru'ba lu tax mu ne bima asraku billahi maa lam yunazzil bihi sultaana mu ni sanulqi danañu sànni lan la ñuy sànni yàlla mu ni ar-ru'ba am tiit am ak ragal fan koy sànni fii qulubi alladina kafaru ci xoolu ñi weddi yàlla mel nga dañ ñu ko yàlla lan moo tax nga fay sànni am tiit di leen tiital fu ñu toll mu ne bima asraku billahi ci sababu dañu bokkaale yàlla maa lam yunazzil bihi sultaana ci loo xam ne yàlla wàccee lu leen ca wenn lay ñu ay bokkaale ak yàlla moo tax may sànni am tiit ak ragal ci seen xol yi waxaat na ko wala yazaalu alladina kafaru tusiibuhum bimaa sana'u qaari'atun aw tahwiilu qariiban min diyaarihim hattaa yaatiya wa'dullah ndax inna allaha laa yuxliful mi'aad nee na ñi weddi yàlla du dañ ak qaari'a di leen dal mbir moo xam ne day fëgg seen xol yi tiital leen wala muy wàcc fu jege seen kër ba ba diggu yàlla bay ñëw te yàlla nag laa yuxliful mi'aad kon moo tax yéefar mënta dal lu mën yor du daal lu manti am day férféri day rëf-rëfi ndax dafa deful zikrullah bi nga xamee mooy maye itminaanul qalb waaw maa nga woon ca julli na muy mayee ragal yàlla waaye ki am ragal yàlla tam dafa mel ni moo mën a yëkkati alalam joxe ko moo tax bi nga wooree bay jeexal koor gi yàlla ni la comme que nag li la'allakum tattaquuna moo tax ma indi koor gi léegi dama lay xool ba xam ragal gi am na wala déet moo ni la nattal muddum koor génne ko nga natt génne ndax entraîné na la ci da nga ko war a ragal entraîné na la ci ni da ngaa war a dimbali say mbokk ndax bi nga wooree yëg nga xiif yëg nga mar kon boo gisee ku xiif wala ku mar war nga koo mën a jàppale léegi nag mu ne xool ba xam li ma la doon tàggat bi mokk na wala déet mu ni la génneel attaque waaw man mi ne nag ragal yàlla mooy tax nga mën a sarax sa alal fu ma ko teg nañ dellu ci alquran yàlla wax na ni wa sayujannabuha al atqa alladi yuuti maalahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbil a'la wala sawfa yarda yàlla moo ni wa sayujannabuha danañ ko sori safara lay wax danañ ko sori al atqa kon loolu mën nañ ko dugal sax ci njariñ yi ragal yàlla al atqa ku ragal yàlla dañ ko sori loo safara kan mooy ki ragal mu ni alladi yu'ti maalahu yatazakka ki ragal yàlla bay jël alalam di ko joxe ngir sellal ci boppam alal ji ba nga koy joxe loo ci jublu mu sellal la xuz min ak laabal la xuz min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha la alquran yàlla moo ni yonent bi na nga jël ci seen alal yi asaka ak sarax boo xam dana leen laabal waaye dana leen sellal da nga leen ci laabale da nga leen ca sellale moo tax mu ni al atqa ku ragal yàlla ka nga xam ni yu'ti maalahu yatazakka day joxe alalam ngir sàkku ca sell yàlla jaara ca setal ko sellal ko te kat wa maa li ahadin indahu min ni'matin tujza amul kenn ku yor xéewal boo xamee ni mën na ko caa fay yaakaarul ci kenn fay illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la mu ni lu dul sàkk jëmmi borom kese mooy def loolu moo tax mu def loolu am na ñu ni kooku Seydina Abubakar Siddiq la ci yàlla nam
yàlla ne nag wala sawfa yarda wallaay kooku dana kontaan. kon itam ku ragal yàlla nekk ci yow ba ngay jël sa alal di ko joxe wala ragal yàlla nekk ci yow ba lépp lu muy tere nga koy def lépp lu muy santaane nga koy def kon itam wala sawfa yarda kookoo tam dana kontaan. bis dana ñëw mu kontaan ndax ragal yàlla da lay bàyyiloo bànneexi te da lay sóobuloo ci ay metti dana la taxa toggoo xiif ak mat ndax koor dana la taxa jóg jël ndox mu sedd mi lu mu sedd nga bàyyi fa sab lal ak sa mbàjj jël ndox mu sedd mi laal ko loolu ragal yàlla rek moo ko mën a def ci nit moo tax wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa la alquran wax benn nit dafa réerle woon xaalis wax ku tax di ko wër mënu koo gis am ku ko for téye xaalis bi mais mu gis waa ji mu sonn lool ñàkk mu xam ni kii moo war a réeral xaalis mu laaj ko mu ni ko sama xaalis moo réer moom laay wër mu génnee ko ni ko li mu ni ko moom la waaye waa ji ni ko yow boo bokkul ci niti àjjana rek boo dul nitu àjjana sama jabar fase na mu tàmbali wër borom xam-xam yi nag gars yi ndax bu ñu ko waxee loolu rek dafa am ñu ko fekkee ni ko yow de li nga wax boo moytu da ngay ñàkk sa jabar ndax li nga aj passé mi mooy nekk loo xam màcckul la lu ñu xamul la passé bis boo ko ajee ci lu ñu xamul dañ koy tàbbal immédiatement fi nga taxaw dañ koy tàbbale ñu ni ko da ngay ñàkk sa jabar mu dem wër borom xam-xam yi ba gis benn borom xam-xam boo xam ni mu ko waxee daf ni ko demal téye sa jabar de mosoo koo ñàkk borom xam-xam nag xam ngeen ni ku fiir la